mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di suñu média ñuy amaat mbégte ak kontaante di leen dégtal seen chronique comme niñ koy defee alarba bu jot su waxtu bi jotee ngeen tàmmoon di ko gis alarba ci suba si wante tey ku nekk xam ne ni tey le 3 mars 2021 journée historique maanaam dugg na ci taarixu politique bu Sénégal ndaxte dañ ko gisoon en 2004 ci président Idrissa Seck bañ koy jiin li nga xamante ne nii moom moo di chantier de Thiès ñu jóge foofu en 2011 ñi gis ko ci président Macky Sall mooy bañ ko dàqee assemblée nationale ba pare fas yéene ka toppee mbirum xaalis en 2021 ñu gis ko ci président Pastef di Ousmane Sonko mu nekk nag loo xamante ni nekkul bulleet moo tax lu ñu jaaxle mën nañu tenir situation yu mel ni wante nag dafa am lu ci yéeme trop ba jéggi dayoo mooy lan président Ousmane Sonko benn ndaw bu ñuy wax Adji Sarr tuumaal Ousmane Sonko lii di wàllum viol mu nekk nag lu doy waar loo xamante ne ni c'est la première fois ñu koy dégg ci réew mi Ousmane Sonko bam ko tuumalee ak léegi presque mën na weer ñépp loolu lañu daal di occupé ci wàllum média yi tey nag Ousmane Sonko waroon a wuy ji fi nga xamante ne nii moom mooy tribunal ci juge bi ba mu génnee këram cité kër góor gi ñëw ba Mermoz ñi daal di ko fa bloqué ñu laajte lan moo waral blocage bi ñu ne ful bu mu àndal moo tax te démb ñëpp déglu nañ li nga xamante ne nii moom moo di discours président Ousmane Sonko lu mu wax c'est clair net et précis woo nañ ko dina wuy gannaaw ba mu waxtaane ñii di ay avocat déglu ay conseil avocat moo waral wuy ji bi waaw déparé na këram fi nga xamante nii moom moo di cité kër góor gi ñëw ba Mermoz ñi daal di ko fa téye bole ko ñu laaj chef de protocole bi dem gisanteeg ñi nga xamante nii ñoom ñoo di waa GIGN mais ñooñu lan moo leen génne donc voici la question lan moo génne GIGN ci mbirum privé ñaari nit lan moo leen ci génne donc c'est honte ñoo xamante ni nit pour ñu maanaam citoyen simple pour mu gis jëmm yooyu c'est très rare ñooñu ay aar lañ dañ leen a war a sàmm denc leen lu leen génne warul yomb mais tey ñu exposé leen lu ko waral kenn xamul président Sonko ñu ne ko ñu wax chef de protocole bi ne ko ñeenti oto lañ la may ak oto président Sonko muy juróomi oto pour ngeen mën a dem fi nga xamante nii moom mooy ca tribunal ba waaw ba ñu ñëwee nag ba jublu tribunal bi 100 mètres avant tribunal bi ñi nemmeeku fa benn ful bu jéggi dayoo léegi nag président Ousmane Sonko gaa yi ñëw taxawloo ko ne ko dañ lay toppee mbirum ordre public maanaam salfaañee na li nga xamante ne nii moom mooy lu ñëpp bokk maanaam jaxase na ordre public bi ba tax na rek kenn mënul dem kenn mënul dëkk ñi daal di ko yóbbu fële ca section de recherche bu Colobane voilà donc ba mu yegsee section de recherche commandant bi daal di ko déglu laa wax déglu
waaw commandant bi daal dina ko déglu parce que moo ngi fa dem ay 12h45 ñi daal di ko déglu ba ay 15h et quelque ñu jékki-jékki avocat bi génn voilà ne garde nañ ko à vue ñu laaj avocat bi ñu ne ko lii lu mu doon mu ne bettu ko woon ñetti point la takkal nañ ko dossier bi dafa vide mënul woon am accès ca tribunal ba pour ñu vérifier dossier bi ñu profito jaarale ko foofu bañ ko fa jaaralee lan moo ci juddu mooy lii d'accord lii juddu si bon jarul ñuy sori ci chronique bi parce que nag dafa am loo xamante ni vraiment ak nu mu mënti demee rek ñun duñ ne Ousmane Sonko def na duñ ne mbirum complot la loolu c'est autre chose mais tey li am la ñuy wax les faits d'aujourd'hui président Sonko daal dina génn fi nga xamante ne ni moom moo di këram pour wuy ci léegi blocage bi pourquoi c'est la question donc commentaires yi lañ koy xaare ça c'est un deuxièmement ñu yóbbu ko section de recherche lu ko fi indi question troisièmement garde en vue après la suite les gars la suite lan la nar a doon donc léegi dossier bi ce n'est plus entre Ousmane Sonko et Adji Sarr léegi dafa am ci leneen luñ koy toppee te loolu moo tax ñu garder ko en vie léegi dossier bële léegi ñu xaar maanaam boobu bon dossier boobu nan lañ ko war a mën a tuddee tey ak tamit dossier lan la nar a doon di wax rek que ne nekk na loo xamante ne ni vraiment rafetlu wuñ ko en tant que journaliste en tant que chroniqueur en tant que di waxal opinion publique c'est très dangereux dans ce pays-là comme li ma waxoon rek mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko mbirum luñ naan dañoo complot wala complot ñun loolu duñ ci wax mais bu ñu demee nag ba gis ay nervi nekk ci mbedd Médina yi di dàqanteeg jeune Médina yi di dóoranteeg ñoom génn ay gourdagne ay cour mais c'est du n'importe quoi dans ce pays kon nit ñi nañ delloo ci seen xel xam ne ñoo ngi ci réew moo xamante ni guddi na te bërsëgagul waaw guddi na te bërsëgagul lu tax ma ne guddi na te bërsëgagul mooy ku ci nekk rek na nga xaar sa bis parce que nag lii am na ba pare président Ousmane Sonko gardé nañ ko en vie suite bi ñoo ko xam donc ñun nag suñu xel ñaaw na amaana mënaguñ cee àddu parce que mbirum justice la te justice li ma waxoon rek nee naa duñ ci mës a wax tant que wax ji jotul pour ñu wax ci réew mi dafa am yoon justice la ñuy bàyyi mu daal di doxal yoon bi su ko doxalee ñun ba ñu gis ñu door see def chronique gis ngeen xam ngeen chronique bi da doon am chaque mercredi balaa 13h ngeen daal di jot li nga xamante ne ni moom moo di mbir mi mais tey lu tax teelu ñoo def chronique bi lii la ñu doon xaar ba xam fan la wànnentu di mujjee ak gëtëm gis nañ ñëpp gis nañ xam nañ li xew Ousmane Sonko génn na di wuy ji bloqué nañ ko ñi ko bloqué mooy waa GIGN lu tax ñu bloqué ko nee nañ ordre public bi la daal di salfaañi maanaam ful bu bëri bi ko topp bon ça aussi bon ñoom ñoo xam lan moo tax ñu wax loolu et puis tamit dañoo nekk ci mbirum mbas loolu yëpp bu leen neexee ñu wax ko ça n'a pas de sens mais la question commentaire yi ñeent question la pourquoi GIGN génn lu tax bàyyiñ ko mu am accès ci tribunal ba lu tax ñu yóbbu ko section de recherche lu tax ñu daal di ko mettre garde en vue loolu mooy question yi donc di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba seen beneen chronique ngeen ciy ànd ak seen mbokk seen xarit
comme ni ngeen koy gisee ci image yi en tout cas Sénégal mérito wul lu mel nii l'histoire retiendra l'histoire se répète dans ce pays lu ñu gisoon 2004 gis ko 2011 gisaat ko 2021 kon nañ ko xaar amaana dinañ ko gisaat d'ici 2029 en tout cas di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba seen beneen chronique incha allah jërë ngeen jëf